salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ziara ñëpp Cheikh Ahmad Dame ñu ngi lay nuyu di la ziara waaw sàllaaw man de gaw ma ne Ousmane Sonko moom mooy saafara mafia politico religieux bi am ci Sénégal donte nag ñun moom la ñuy jàppale xam nañ ne gëm nañ ne ku baax la buñ ko joxoon réew mi dina ko teg ci yoon alal réew mi dina ko sàmm dina ko ñogal hada ma naxsibu wala nuzakki alallahi ahada waaye nag mafia politico religieux bi moom gëm ma ne moom moo koy saafara te gëm naa ne li ci keneen doon man sax ku bokk ci biir këri diine yi ñu nangul ko ak bokkam fekk mu am tuuti njàmbarte ak moom boppam lim ci doon man nga xam ne du soxla di firndeel ak bokkam ci yëf yi ndax nangul nañ ko ba pare li ci kooku doon man moom Ousmane Sonko du ko ci man ndax am na fi ñu koy dëkkal am na tuuma ju ñu teg ci moom yoo xam ne ngir dàq ko dina àgg fu sori ci maslaak mafia politico religieux bi boo xam ne sax léeg-léeg da ngay xam ne du ko jar day yàq waaye du defar waaye teewul daal ñu gis ne loolu mooy doxin wi moo tax gaw ma ne moom mooy saafara mafia politico religieux bi te nag wax dëgg yàlla jële fi bii mafia politico religieux dañoo gëm ne demande sociale la bu légitime ndax ñoom ñaar ñoo fi nekk boof ci kaw dëndu askan wi di mucc deretam ñii di politique yi di utiliser politique bi ñii di religieux yi di utiliser religion bi pour jariñoo askan wi au lieu ñu di ko jariñ kenn ku nekk am foo féete sa morom ñuy sot askan wi di dund ci kawam te loolu askan wi dafa bëgg mu jeex te il faut politiciens yi nga xam ne dañoo jóg ngir soppi ngir andi lu bees il faut ñu jàppale ci askan wi waaye waruñoo ñëw pour gën koo suuxal ci biir noteel googu de façon gëm nañ ne war nañoo deltuwaat ginnaaw tuuti dellusiwaat ci sunu ay valeurs fondamentaux essentiels yi nga xam ne moom la ñu am en tant que ay jullit en tant que ay doomu aadama ndax parparloo politique mi ñu koy tàmbalee fàtteloo man mënuma imaginer jigéen ni ko yàlla terale ci sunu ay valeurs ci sunu l'islam ci sunu ay culture yàlla teral ko ñu war am yërmande ci moom ñëwante ci moom war koo teral ñu gis nit fitnaal ko ci anam bi ñu ko gisee ci image yi muy loo xam ne xool ko rek dafa metti ci xol ñuy am mbégte ci loola di ko yëkkati di kañ ak di bàkk ka nga xam ne moom moo ko teg fitna jooja te ñu xam ne lépp ci tooñaangi la tegu man mënuma imaginer boobu doxalin te lépp parparloo politique lal ko kon war nañoo defaat tuuti recul alors dellu ci yooye valeur nga xam ne moom lañ am en tant que ay musulman en tant que ay être humain te ñu def attention ci logique gu coalition politique yi ndax fi mu ñu jëmee moom mooy fàttaloo ñu suñ bopp seeyal ñu ci biir système bi nga xam ne ñun moom lañ doon xeex kenn dootuñu xàmmee ak ñoom parce que nekk ci biir coalition mais wërta mën a justifier que bépp membre bu nekk ci biir coalition bi lu mu dugg da nga cee dugg ànd ak moom donte loola muy loo xam ne du yoon wala lu la mën a yàqal mais il faut daal nga dugg ci ànd ci ak moom ba jeex tàkk man gaw ma ne loolu moom loolu moo war a nekk doxin wi te loolu lañ fi gis tey bëgg a jël affaire bii nga xam ne ay affaire fanatique la def ko mu nekk un combat politique bu askan wi war a mën a porter déedéet lii du combat politique bu askan wi war a mën a porter wala ñu bëgg koo porteloo askan wi ça c'est injuste combat politique bu askan wi moom mooy défi yim am ci wàllu développement ci wàllu sécurité ci wàllu santé ci wàllu transport ci wàllu enseignement bi yooyu mooy combat bi askan wi war a porter ci wàllu droit de l'homme ci wàllu état de droit ci wàllu justice indépendante loolu mooy xeex yi ñu war a woo askan wi mais du caaxaan yi nga xam ne ci parparloo ak ci fanatisme képp ci la tege ñu ciy dugal ñi leen woteel te woteeluñ leen pour loolu waaw bu ko defee kon daal yaakaar naa ne ñun xamuñ daal wax dëgg yàlla ban Sénégal lañ jëm ndax dañoo war a jëm ci Sénégal boo xam ne boo nekkee kilifa diine le fait que nga ànd ak ñun rek alors da ngay am immunité kenn du la laal sañ ngaa wax ci lu ne mais kenn du wax ci yow boobu Sénégal yaakaar naa ne du Sénégal bi ñu war a tabax du Sénégal bi nga xam ne moom la ñu digoon voilà lii nag day indi benn escalier problématique boo xam ne bu ñu war a xool la waaw ndax nitu diine war naa politique effectivement kenn ku nekk xam na ne nitu diine mais nit la comme Sénégal yëpp citoyen sénégalais la comme ñëpp am na mboolem droit yu fi citoyen yëpp am comme ni mu amee devoir yu fi citoyen yëpp am comme kon war naa mën a politique mais escalier bi taxaw problématique bi moom mooy bu fekkente ne nitu diine politique lii lay jur moom mooy nit ñi parparloo goo xam ne liñ sañ ci yeneen politiciens yi sañuñ ko ci moom liñ sañ a wax yeneen politiciens yi ndax dañuy politique di xëccoog nit ñi li ñëpp bëgg di ko xëccoo ñu sañ leen a wax te moom sañuñ koo wax buñ ko waxee ñu jóg bëgg a indi ay fitna di indi violence mais bu dee ne loolu la politique gu nit yi diine di jur est-ce que kon war naa mën a politique mais loolu question bu légitime la donte loolu xëy na mën na leen a bañ a xañ seen droit bi ñëpp am waaye nag ñoom nañ am vraiment élégance ñoom ak seeni taalibe
nekk ay nit xam ne moomuñu réew mi réewu ñëpp la ku fi ñëw bëgg la ñëpp bëgg di xëccoo la ñëpp di xëccoo dinañ la wax la ñu wax ñëpp un point c'est tout loolu kay c'est tout à fait simple loolu rek mooy li nga xam ne ci lañ woo nit ñëpp ñu nekk ay nit xam ne fii kenn du fi yàlla kenn du fi yonent ku bëgg la ñëpp bëgg di xëccoo la ñëpp di xëccoo dinañ la wax la ñu wax ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah